bis bi bis la bo xamantene dara waru ni ci ñun luddut ñuy sant yalla lutax ñuy sant yalla ci bis bi yalla daf ñu boole ko xamantene aji mat ak jamono la di seydie mola cheikh ibrahim niass radiyallahu anhu te yonent bi dafa waxone bakkar yep yalla mën nako jéggelé de nga bam dess bakkar bo xamné def nga ko sa digënté ak sa mbokam julit lolu mom sa mbokam julit mo la ko mëna jéggel ak bakkar bo xamantene dang ci bokal ak yalla yalla ne bakkar bobu duma ko jéggel kenn lutax nak ñu wara sant yalla moy cheikh ibrahim daf ñu génné ci yoyu bakkar ndax dafa wax né ashkuru rabbi wa laysa sirri aqiran wasqaru tibai bari'un min ash-shirki ma ngi sant sama borom de nga ndax sama mbot jermelut mu ne ki gëna ndaw ci sama ñoñ ci sama top de nga mu ne dañ na ci bokale ak yalla kon bay su jëlé ay ndawam génné len ci bokale ak yalla ñun xam nañ deug deug dund bu sel lañ am xam nañ itam fiñ jëm lu sel lañ fay am lutax parce que bay jëlé na ay ñoñam ci bokale ak yalla lolu mom motax ñu ñuy sant yalla bi itam yalla moko diglé yalla mo wax ne la in shakartum la azidannakum de nga bu ngeen ma santé dina len dolil kon li war talibé moy waxtu wu nek moy sant yaangi deg yalla sant yalla nak li ci gëna feñ moy rek nga wax alhamdullilah waye sant jëf amna sant halitam amna de nga kon ñun ñu ngi santé yalla ngir lan ngir bëgg ku ñu dolil de nga té bay radiyallahu anhu amna ndolal té wax na né talibé waxtu wu nek nañ taxaw ci buntu sëriñ ci di wax né hal min mazidin de nga pe yalla bi di len tonto ci sen buntu sëriñ di wax né wa inna ladaina mazid de nga talibé waxtu wu ñëw ci sëriñam lu wara wax moy ndax ndolal amna de nga su bobaré dina gis su féké né ku deggula pé yalla bi dina ubbé ko ci buntu sëriñam né ko ndolal amna de nga su boba waxtu wu nek dina dolé ko kon nañuy sax daayman di sant yalla ci suñu buntu sëriñ yi nga xamantene de nga ñom ñoñu jottalé de nga ak yalla subhanahu wa ta'ala ñom ñoo mëna tax bañ mëna ag ci suñu borom subhanahu wa ta'ala de nga lool moy sabab bis bi nga di julli ci yonnati bi sallallahu alayhi wasallam mi suñu buntu ci yalla subhanahu wa ta'ala de nga way di gërem suñu serigne Maulana Chamel Tidiane mi nga xamne itam moñu digon fayda bi mo waxon ci mujju dundam ta'ti faydatun ala ashabi hatta yadkhulu an-nasu fi tariqatina afwajan afwajan faydu dina ñew ci sama sahaba ba nga gis nit ñi di dugg ci biir tariqa bi ay mbolo ay mbolo te lolu amul kenn ku ko yalla sedd ci adina bi ku dun Maulana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu de nga hatta Cheikh Tidiane mi sus tariqa bi bi mu mujj genn adina téméru junné nit la bay ak ñaar fukki junné ak ñenti junné wa Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu lim bay ci mbolo ay million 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 doomu adama lañ kon lolu ñu koy sant yalla bu baaxa ba yalla mi nga xamantene mo ñu defal lolu way ñu bokku itam ci ñoñam te mu ñaanon ko yalla subhanahu wa ta'ala bay wax na ne khirli sahban fudala wa khirli min kulli shay'in khayruhu wa kunli yow yalla tanal ma ay andu yu gën te tanal ma bepp mbir rek la ca gën yaangi deg way yow yalla nekkal ma itam nga kon ñu ngi sant yalla bu baax ci lool nonu ñu ngi ci wo ñep ñep nañ ci tew nim gëna rafété nañ ci tew num gëna andi ak téggini tam de nga yalla na yalla defal ñu nanguk ñaan de nga ya lepp lo xamantene santé nañ ko ci yalla itam yalla nekk lu yalla gërem yalla nekk lu ko neex itam ci sëriñ moy Seydi Mola Cheikh Abdul Baqi Cheikh Hassan Dem mom mo samp gamu gi mo koy def at mu jot de nga te mom moy waxtane de nga tem bi nga xamantene talibé ñoko tan ci waxu bay bi nga xamné bay di wax né qul li mulukil ardi namat uyunuhum wa hadha ka mulku la yuba'u bi dirhamin de nga fi bay di waxé né wax len bur ko soufi ñu ngi nelaw de nga indil na len nguur go xamantene duñ ko jaayé dirham ya nga dégg mu lool nak muy nek lu yaatu parce que jamono daf ko laaj de nga benen bi itam cheikh taha de nga cheikh alsan dem de nga mom itam suñu sëriñ la suñu sang la de nga di len waxtane ci wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu moy len ci buum bi yalla bi de nga te bu len takale ko te lolu nonu itam de nga xew xewu jamono la ndax tay dini islam gis ngeen ni mu takale ko ni julit ñi tasarowe ñu feewale len waye rawat ne itam tariqa tijan wala turuq sufi yi nga xamantene de nga ñu ngi takale ko ñu ngi feewalo rawat na suñu tariqa tijane bi waye rawat na faydu cheikh ibrahim bi ngir nit ñi xamne wute ak takale ko bokut wute de nga yermande yalla la comme niko yonnte bi sallallahu alayhi wasallam waxe way takaliko nak mom dañ ko téré yonnte bi dafa wax ni man shadza shuzza ila nari kep ku beru dinañ la ber yobula safara yalla nuñ ci yalla musal niko defé ci aljuma ji itam dina am cercle bo xamantene ndaw ñi ñom ñokoy def
denga moy cercle des intellectuels denga hadra kashful albas denga ñom ñokoy def ci njital aline sambo denga amna thème bo xamantene mom lañu wara waxtane ñaari thème denga te moy sitku ak amanatu sitku mom moy deggu amanatu mom moy firi ko lere denga lolou lañu wara waxtane ci aljuma ji a partir de 15h denga ba 18h ñu def zikru juma bi denga ba jant bi so denga ñu julli timis waxtaan julli ge ñaan lant yalla ba samedi bi inshallah taala lolou lañ amone comme luñ ci dolli allahumma salli ala sayyidina muhammadin.